salaamaaleykum sama mbokk sénégalais waaye maa ngi ziar ñëpp man la Ibrahima Konté ñu wax man sur Baïbou je suis infirmier et coordinateur territorial de santé publique à l'hôpital de Nice waaw tey nag dama doon ñaax sama mbokk sénégalais rek wàllum prévention surtout si feebar bi nga xamante ne mu ñu tuddee coronavirus. waaw feebar bi nag dañ koy classé si virus yi nga xamante ne li ëpp si mode de transmission yi si par voie respiratoire la loolu moo tax nag may ñaax sama mbokk sénégalais yi surtout les acteurs de santé publique ñu miser sur la prévention. waaw feebar bi nag mun nañ koo prévenir ni ñu koy prévenir moom mooy surtout hygiène des mains mooy le lavage des mains dañuy raxas loxo yi ba mu set wecc ak saabu waaw autant de fois ni nga ko gën a mën si journée bi rek raxasal sa loxo raxas ba mu set soo génnee soo demee toilette soo génnee si mbedd soo ñëwee sa kër nga raxas sa loxo ba mu set. bu fekkee par exemple da nga am écoulement nasal aussi li si gën a taamu moom mooy ngay ñandoo mouchoir jetable aussi soo raxasee sa loxo aussi ba pare sooy fomp aussi mouchoir jetable. bu fekkee par exemple da ngay éternuer da ngay tisoli nga taf sa gémmiñ voilà loolu taamu nañ ko si aussi waaw nañ éviter aussi joxante loxo bu bëri bi loolu nañ ko éviter bu baax a baax voilà mun nit ki mën nga ko nuyu te doo ko jox sa loxo waaw nañ éviter joxante loxo bu bëri bi aussi tamit taamu nañ si aussi pour ce qui est par exemple embrasser nit di accolade ay nit di bise yooyu tamit aussi nañ ko éviter voilà lieu de rassemblement yi nga xamante ne voilà nit yi dañ fay dajaloo aussi loolu il faut l'éviter. bu fekkee da nga nekk sa kër wala sa liggéeyukaay li ñu si gën a taamu aussi moom mooy nga ubbi fenêtre yi pour def renouvellement d'air noonu lañ koy tuddee c'est-à-dire que soo ubbee aérer la pièce aussi bu leen paniquer voilà feebar bi am na feebar yi nga xamante ne ñoo ngi nekk Sénégal ñoo gën a graaw te nit yi ñoo ngi ciy génn voilà di ñaax sama mbokk yi nga xamante ne ay acteurs de santé publique lañ muy les infirmiers les pharmaciens les médecins les sages-femmes ñëpp ñu jéem a yee si askan bi surtout miser sur la prévention. waaw loolu suñu ko defee rek yàlla mën nañu suturaal na gars yi bañ a focaliser sur les chiffres parce que médias yi soo ko dégloo rek mun nga am panique générale dina am te actuellement nii c'est pas le moment voilà na gars yi def ay vidéo yi nga xamante ne si langue nationale yi langue locale yi nekk si dëkk bi yëpp expliquer feebar bi ak dañ koy prévenir voilà ñu si gën a taamu moom mooy le lavage des mains na gars yi di rax seen loxo na gars yi adopté une bonne hygiène de vie suñ ko defee rek yàlla mën nañu ci musal waaw maa ngi ziar ñëpp seen doomu nday seen frère Baye Ibou Sénégal yàlla na fi yàlla fi jàmm